Fall da man kay xaw ma loo ma nuyoo doom boo doo ay doom teg maa bañ a dugal di fa nuyu. gis na nag tey dama indi comme ni ko Astou annoncé nee na man ci kaa rek laay topp waaye tey Fall ak Astou kaa bi nga xamante ne moom laa indi doyati na waar metti na nekk na kaa boo xamante ne ndeysaan bu ngeen ko dégloo yéen mbokku internautes yi di ngeen xam ne Sénégal daal ndekete mi ngi gën di wéy rek affaire yi di gën a tar Astou ndax lii nii dafa xewee ci benn koñ boo xamante ne mu nga ca Ndakaaru Njaay jël Jóob nekkoon koñ boo xamante ne comme parfois ni nga gisee benn rukku koñ rek ndeysaan am harmonie xale yi miinante fowante bi mais nee na malgré loolu ndekete am na benn kër goo xamante ne am na benn secret bu fay daw secret boo xam ne depuis des mois te kenn ci ñoom xalaatul ne loolu mi ngi doon am ndaxte waa ji Fall mi ngi am 62 ans mais malgré 62 ans yi mu am avant mu doon dellusiwaat Sénégal waa ji def na 6 ans fële ca Côte d'Ivoire nekkoon fa tailleur di ñaw yàlla def nag ci 2021 bi waa ji daal di ñibbisi Sénégal seen kër foofu ca Ndakaaru bi mu ñibbisee ay mbokkam gëmewuñ ko ndeysaan mooy ñi nga xamante ne boo tukkee boo ñëwee rek dañuy yàgg àll seen waa kër ndeysaan accueillir ko ak bras ouverts yaatal ko jox ko respect ba pare nag respect bi Astou waa ji nekk nit koo xam ne nit ku calme la nit ku dal nit ku tey koo xamante ne boo ko gisee rek Fall danga naan kii doo am ci moom ab benn arrière pensée ndeysaan tellement que ni mu atam bu nekk ci kër gi am 12 ans Fall Damel ndekete moom daal ndeke saa yu wéetee xale bi mu nga koy cukkum njaay xale bu am 12 ans xale bu am 12 ans moom dina ca mën a dem ak ku am 62 ans ku am 62 ans lu yéeme ci yàlla mais li ñu remarqué ci xale bi mooy xale bi dafa am benn regard boo xam ne soo koy xool dafa mel ni dafa am lu traumatisé xale bi tey rag-ragi rek waaw mais waa kër gi ñoom peut-être mënuñu woon a comprendre parce que fooge wuñu loolu dina am si kër gi mais xale bi moo xëy benn jour rek daa di mel ni ku daw ndekete xale bi mu dawee wutali na police Fall daa di xale bi ci boppam xale mag la ndeysaan boobu xam naa maar na ci yëf yi daa di wutali police bi mu wutali jee police dem police ci boppam xale bi moo waxal police boppam li ko ndijaay ji di dunduloo depuis ay mois si ginnaaw maman nag bi nga xamee ne police xale bi wax na loolu policiers yi tamit dañuy daal di ubbi enquête ci la ñu waxee yaayu xale bi ndeysaan yaayu xale bi ak yaakaar bu tas ak xol bu jeex daal di jubal ak xale bi hôpital bi mu demee effectivement comme dañu jàppoon ne waxi xale la bi médecin yu xoolee xam nañ ne carrément xale bi li mu wax Astou dëgg la xale bi yàq nañ ko depuis ay mois ci ginnaaw xale bi nag bi nga xamee ne wax na xamal leen ne ndijaayam boobu noonu tey am 62 ans moo doon yegg ci kawam waa kër geek koñ bi nga xam ne sax dem nañu ba yëg ko am nañu mbetteel parce que waa ji non seulement dafa nekk nit ku innocent nit koo xamante ne kanam gi soo ko gisee da nga naan kii néegut a def nit lu ñaaw ñu am ci mbetteel nag après xam nga rek liñ naan su problème amee ki nga xam ne mooy la ñu accusé faaw mu sauver boppam waa ji weddi na mais bi mu xamee ne fii amul doon na def ay traitement fële ca hôpital psychiatrique bu Thiaroye mu wax loolu mais nag xam nga gars yi moom duñ la bàyyi dañ lay topp ba nga sës ñenn ñi ca koñ ba Astou ñii weddi ne loolu mënuñu gëm ne waa ji dina def lii mais ñi nga xam ne seen xel yi moom day màcc xalaat ne xale bi su ko waa ji deful woon du tëb ne waa ji moo ko def ci noonu nag la mbir yi dem a dem malgré koñ yi di nekk rumeur yeeg kenn ku ne di daw di wax ba affaire yi daal di mujjee ci loxo yoon ba li nga xamante ne tribunal am na ci yoon bi nga xamee ne nag jour procès bi la aussi Fall waa ji bi mu demee ca prison ba ki nga xamante ne moo di procureur moom xam nga ne làmmiñam dammul ci poos ginnaaw ba ñu defee wax yeeg yooyu procureur daal xamal na ne waa ji acte bi mu def amul lenn luñ ci négocier lu dul nañ ko dóor à 30 ans de prison ferme 30 ans fanweeri at xanaa loolu mooy day dee nag kooku fa lay dee ndax nee na waa ji dafa def abus de confiance maanaam manipuler xale ba pare te da doon jëkkati xaalis di jox xale bi pour xale bi bañ a wax ndekete des mois loolu la doon naxee xale bi pour xale bi bañ koo lii mais nag bi nga xamee ne procureur yëkkati na kàddu yoone nañ ko doo 30 ans pa bi nga xam ne am na 62 ans di ndijaayu xale bi dafa jëloon avocat de défense avocat bi moom tamit ci boppam daal dinay jóg ginnaaw ba procureur yëkkatee kàddu yooyu mu ne waa ji dafa amee feebaru xel te waa ji xàmmeewul le bien et le mal moment nag bi avocat bi di wax loolu xam nga Sénégal dañoo am yërmande gars yi commencé woon nañu di apaiser wu jàpp ne xëy na un vieux de 62 ans peut-être dafa amee ay looloo waral mu def noonu xale bi mais à un moment donné nag gars yi dañu gestu xale bi nga xamante ne moom lañ doon violer xale bi toog nële ci koyem très waaw te ba pare wëlbatiku
par exemple xam nga découragé na maanaam benn côté ci live am mais courage bi mu am aussi ba dem boole ko ñaari la boole à la fois beneen bi aussi xale bi mi ngi toog nga xam ne kii nii avenir am pour mu rattrapé waat ko mun na am su ci nit ñi jàppul avenir am mun na yàqu loolu nag taxoon na ndeysaan ba tribunal aussi ñenn ñi assisté woon bi ñu xoolaatee xale bi ñoom it dañoo appuyer que ne waa ji daal li mu def bu ko kenn layal naan dafa amee feebaru xel ak parce que ku dem ba am 62 ans nga ñëw say mbokk accueillir la à bras ouverts bëgg la yaatal la te Sénégal loolu c'est très rare fall des fois nga tukki gars yi siis la ci kër gi mel ni bokkatoo wala ñu fàtte la mais yow nga tukki ñu ñëw yaatal la ndekete boobu yow yaa ngi nekk ab tonton saay-saay ba yàlla def nga daal di def nii xale bu ndaw bi léegi nag Fall affaire yi mi ngi ci loxal yoon parce que nag verdict bi moom ñu ngi koy xaar pour li nga xam ne loolu la ko juge bi war a àtte ñu ngi koy xaar fii ak le 4 février incha allah la verdict bi war a daanu mais daal waa ji lii daal la def xale bi li ma si metti nag mooy un vieux de 62 ans tiim jarbaatam bu am 12 ans di ko def yenn acte soxor yi ay ca asu ñu bàyyi la rek bu fekkee ne am nga loo ciy wax. moom tailleur la wala lan la. tailleur la. tailleur la. ni nga ma ne ko tailleur la wala lan la. kay way laaj ma xam lu mu ci ray rek wala nga def lu nga xamante ne si naka su dul noonu la rek après nga ne dama am ay problème boobu. c'est ça. est-ce que doful tamit nag. est-ce que doful nag. waaye yéen tamit nag. déedéet nag. dama ni nañ ko saytu comme nee na mu ngi doon def ay traitement ci hôpital psychiatrique bu Thiaroye. waaw nañ fa dem xool dossier médical. non xam nga d'habitude. ana spécialiste yi ne ci biir réew mi nañ génn ne loolu dëgg la am du dëgg. xam nga nangu naa. trouble mental neex ngaa xam dinañ la xam buñ la defee lay ay test ñuy def lu leen neex après ñu tourné ne voilà dama feebar dama amee problème mu xel benn vis dafa wadd fii indi ay détails yu nga xamante ne si daal pour lay la daal en fait. mais xam nga ne xale bu ndaw bu am 12 ans nga yàqu àddunaam comme ça. parents yi aussi tamit nañuy bàyyi xel xale yi am na xale nu muy comporté woo ak nit war nga xam ne que yow kii am na benn peur wala benn gêne bu ne ci diggante mag nit da ngay saytu sa njaboot del xool bu baax amaana bu dee yow yaa ngi ci biir kër gi yow defoo dara laa wax nga toog ak sa njaboot mu toog ak keneen di tiit wala muy raf wala boo ko woowee muy lox mais posé wul la question nga woo sa doom ci rukk nga wax ko nga bañ ko di tiital xale yi di mën di confier wu ci yow. dëgg la amaana kon di nga mën a stopper lu baree bari. mais problème bi man daal problème bi daal li ma gis man mooy. waa ji wérut. moom moo accusé boppam ne wérul. waaw mais ku wér du def lii. xale bu am 12 ans. yow xam nga li yoon wax nga am 60 ñaata 2 ans. di mais jàpp ni yoon du daanu sa kaw kay kat duñ ko yëg. parce que mu ngi doon xale bi xaalis di ko santaay. moom pour moom day profité ba keroog muy bandaan di neex rek moom ba keroog muy doyal rek. mais xale bi tamit lan moo tax mu bàyyi ba jamono ji muy soog a wax. lan moo tax teelul wax menace la xale yi léegi dañoo wow bët de. li jëntuwuñu ay menace. waaye yow bàyyi ma ñaata yoon la ko def. ay mois. ngay gone gu ndaw ñuy def muy dem est-ce que kii na doon na dem mais xale la Fall yow ku damay laaj rek yow Fall nag entre ku majeur ak ku majeurul moom foofu mani xale bi bu Sénégal loolu dañ ko fi taboutiser yow amaana kii nii xale bi moo police mais je suis sûr et certain que tey ji bu ko ay parents am yëgoon coow li du yëg police parce que dañ naan non affaire famille la nañ ko nëpp loolu bëri na ci waaw loolu yàgg na ci réew mais fi may waxee mooy fan yee yàggul dara am na benn xale bu am 10 ans kooku 7 ans la ko ñaari waay yi di violé waaw te ñemewul wax ba keroog muy majeur waaw bett leen fa ñu boole leen moo tax ñu jàpp daa war a wax nag gis nga problème bi mooy xale yi waaw mais nga ñëw gis nga xam nga ci lan la waajur yi sa doom da nga koy yaree noo xamante ni lu ko wokk lu ko xuri mu ñëw ni yaay xuri nan ma fii mais ñoom xam nga tey bi moom nan fu mu lay jaar en fait danaan lii soo ko waxee sa yaay da lay rey du ko rey ñoom loolu foofu lañ lay non déedéet non ci mi ngi dépendre si parents yi rek te waa ji aussi tamit ñu xool ndax dafa dof wala doful comprendre nga te xale 12 ans xale yi bu ñu commencé am ay kii rek lii nu mu tudd 12 ans xale la nag yow tamit waaw mais xale 12 ans xale yi danoo garaaw de nangu naa ne xale la yow xanaa déggoo li kii wax nee na xale bi soo ko xooloon benn moment avant muy décider di demal boppam police da nga sentir ne kii am na lu ko traumatiser foofu moom d'accord naa bi ñu demee ba remarquer loolu waroon nañ ko approcher laaj bu baax teel ko jigee waajur yi parce que des fois parents yi léegi ñoo naan noo napp ko bu la gisee xale bi bu la gisee di lox ñu naan noo da koy napp pour xale bi parce que xale bi moom rek waaw parce que amoon na benn waay ci benn village waa ji heure bu yëgsee rek xale yëpp dañuy daw comprendre nga dafa yor benn néeg nag ci kër gi xale bu ci déconné
néeg ba nga dem comme maanaam da lay pine comme quoi que moom da lay pine ñëpp ànd ci ni waaw waa ji day pine waate bu dee góor jooyee foo toll di ko dégg bu dee jigéen tamit day dóor nekkati ci biir gone yi am na ci gone goo xamante ni heure bu nekkoon néeg ba rek moom dóorut ma nga ca néeg ba ne ca néeg ba Fall kii mooy gëri comprendre nga xam nga loolu système la léegi am bis nag mu ni ca néeg ba xale bi jooy tuuti jooyatut comprendre nga benn waay doon sangu ji xam nga village yi ndeysaan bu ñuy sangu dañuy jël soo temps yooyu sas àggugul ci village yi yaay ñoom doon am comprendre nga bu nu duyee ci ndaal yi waa ji duy ci ndaal yi ba pare ci soo bi gàddu ko noonu di dem ni muy wengaloo noonu ndekete mi ngi xool fenêtre bi yaa ngi dégg bi mu ne yunu seen waa ji dem ak a dikk comprendre nga moom affaire bi gëmu ko à 100% mu ñëw def nii gis fekk waa ji ci biir ci kaw xale bi mënu ko booy jóg ma lay rey kaay leen xool mu dem ba yëg boppam téye ci affaire yi loxo yi takk rip jàllal maanaam problème jàll kay Fall comme faa nga eggalee histoire comprendre nga bi mu demee ba yëg boppam dafa téye ci affaire bi nii affaire yi takk rip si kii bi léegi nan la mujjee xanaa ñu génn kër ga jàpp def lañ ci war a def naan waaw néeg am na ci boo xamante ni tamit histoire la bu xaw a yàgg côté Gossas la woon xale bi 8 ans la am waa ji doon àgg ci kawam mais daf ko doon wax ni que soo ko waxee dama lay rey xam naa fi ngay jàngee arabe yor paaka teg ko si kii bi comprendre nga noonu la def di def ba un jour yaay ji demoon rooti am ku njëkk a indi ndox bi mu indee ndox bay naan fekk na waa ji mi ngi si kawam bi yaay ji dawee ñëw yem ci mu dóor yaay ji bu baax yaay ji daanu mu daw génn kon histoire yooyu noonu bari na lu muy am dëgg la mais ak avancée technologie bi ak xale yeewu gën war a yeewu xale bu am 12 ans war na lu ko xur yi mu ni yaay nangam nañ ma c'est normal mais Fall parents yi ñooy jël ay sujets yooyu daal di koy tabatu c'est tout au gunde ñii ma gis parents yi léegi yi ay tubaab la yéen ñii ay tubaab ngeen tabu su tout leen dara déggoo li ma la expliqué fii waa ji cër biñ ko jox xale bi amaana su tëboon tëb wax duñ ko gëm waaw est-ce que xale bi sax xam nga xale bi nee nañu tëb na rek a dem police xale bi ki ko seetlu ba xam ne xale bi am na lu ko traumatisé est-ce que sax kooku woowu ko ci rukku ne ko lan la xale bi wax kooku xam ne su ci feeñee amaana moom nit la koo xamante ne famille bu yàqu la mu digal xale bi parce que da nga naan xale bi moom fan nan la def ban inspiration la am ba dem police xam nga xale bu am 12 ans jékki-jékki rek daw kenn gisatu ko ndekete xale bi dafa daw moom dem police pour déclarer li nga xam ne loolu la ko ndijaayam bu am 62 ans di def bon mun nga ne xale bi xëy na peut-être xale yi léegi ñoo yeewu looloo tax xale bi daal di koy def wala tamit xale bi ki remarqué ne xale bi am na lu ko traumatisé moo ko digal loolu yëpp mën na nekk mais xale bi moom moo demal boppam police dem déclarer que ne ndijaayam bi am 60 nekkatoo duñ la gëm ndax xaalis la ko doon maanaam respect boobu laay ñëwee Sénégal rawatina kër yi nañu bàyyi waaw àgg nañ ca yàllaay buur ja ca bu ma ba ma xati ja ma ne ko àgg nañ ca bu ma ba ma xati ja sos rek ca miir ba Sénégal nan bàyyi wala kër yi ci jëm boppam nañ bàyyi diw dafa sérieux diw dafa yiw diw waxtu julli du ko raw diw nangam c'est bu doon loolu ab ustaas wala sëriñu daara du àgg ci gone yi wala imaam du àgg ci gone yi kon nan bàyyi diw dafa yiw diw day def lii diw doo def laa gis nga ku ci nekk ak sa jikko yaak moom la nit mën nay nekk di tux di naan yaa ngi dégg te doxul ci loolu nit mën nay julli suba ngoon gu dégg bëccëg di ci dox waxuma nag ñëpp la quand même mais règle boo gis am na exception kon dañ bàyyi di wax ni diw daal ku yiw la moom lu mu def baax na lu mu def dagan na ba lu ñëw ñu miimal ko comme ni nga waxee très bien loolu la buñ ko bàyyee rek réew mi mën naa jëm kanam waaw te aussi yoon bu fekkente ni waa ji dofut na def liggéeyam même bu waa ji dofee nan ko dugal ci ruq cappal ko ay yeri Dakar ba mu xam ne ab dof dañ koy dóor Fall tënkal ñu dem ay ca asu yaakaar naa ne tey jii lii daal lañ fi indi woon en tout cas li ma seetlu mooy Sénégal moom bëri na léegi ñoo xam ne vie su xale lañ am man nag xaw ma qu'est-ce qu'il y a vie su xale gis ngeen cas rek waaye de maire yu màgget yi am yi ñu doon bàyyi xel nag ma leen di nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ma leen di wax nag ma leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm nag di nuyuwaat Fatou ak Fall mi nga